Ndeye Fatou Guissé se prépare. jërëjëf monsieur le président Assemblée nationale monsieur le premier ministre Amadou Ba maa ngi lay nuyu di nuyu ñi nga àndal ñëpp di ay ministre di ay jëwriñ te ñëw teew ci bis bi nga xamante ni lu am solo la te constitution bi tënkuñu wax ñu ko digal ñu ko ci article 55 di beral nuyoo boobu nag ministre finance mi nga xam ne depuis 45 jours nekkoon ak moom député opposition ak pouvoir bi yëpp maase sargal ko ndax ak yaroom ak xam-xam ak dalam ñu ngi koy gën a sant bu baax ci loolu. monsieur le premier ministre ginnaaw bu la félicité encouragé confiance bi président de la république am si yow pour tànn la nga jiite li nga xamante ni mooy gouvernement bi ci ginnaaw élection yi 2019 bi monsieur le premier ministre ñu dégg li nga wax lépp waaye monsieur le premier ministre li nga wax lépp lu am solo la waaye bëggoon naa aussi nga wax sénégalais yi ni lii ma wax lépp. ak li ñu jot def lépp depuis 2012 ba 2022 Sénégal ci boppam muy population bi jox nañ Macky Sall 35 000 milliards francs CFA pour mu doxal 35 000 milliards jox nañ leen ko kon yaakaar na li leen jox ak li ngeen ñu wax ni moom ngeen def pour mën dafa tuuti. monsieur le premier ministre dafa am ñaari xale yoo xam ne dama leen fekk ñu yelwaan man laa lu ngeen def ñu dañuy wër suñu nijaay Amadou Ba te xamuñu fu mu nekk. monsieur le premier ministre malgré que li nga wax ne moo ngi bëgg a def lépp fan mooy sa bureau est-ce que am nga bureau parce que ku la bëgg adresse sa xamul fu mu la yónnee sa courrier kon loolu tax bëgg na aussi tamit nga gaaw wut bureau. monsieur le premier ministre 2012 bis bi wax nga ni lu néew la woon waaye 2012 monsieur le premier ministre moo gën a neex 2022 parce que kilo ndawal 2012 2500 la woon fi may wax ak yow 4500 la monsieur le premier ministre. jur gi nga xamante ni mooy sàmm yi seen dund gi kilo bi 150 la woon 2022 mi ngi nekk 300 francs CFA monsieur le premier ministre kon bëgg nan chiffres yi baax na lool waaye tamit est-ce que li nga wax fii yépp danañ la may temps ak opportunité boo xam ne da nga ko mën a doxal parce que ku ne xam na ne li la fi desee fukki weer la ak ñeent yow yaay premier ministre boo xamante ne xam nga sa njeexatal fan lay yem monsieur le premier ministre est-ce que yow pare nga pour que bu Macky Sall bëggee def troisième mandat nga wax Sénégalais yi ne loolu fi am waaw wala déet est-ce que du monsieur le premier ministre gëm ni Macky Sall dafa war a def troisième mandat moo tax ñu jox la poste bi pour que nga mën a weddi waa sa bopp weddi askan wi loolu tamit ma nga bàyyi loo ko xel monsieur le premier ministre sart yi bari na mooy yi bari na mais est-ce que maanaam facilité bi nga xamante ni moom lañu war a sentir pour nga mën a liggéey dana la si bàyyi pour mu liggéey ko ndax loolu kat jàpp naa ne bu la joxee te gis na ne maanaam li nga war a teew yépp ci loo xam ne premier ministre moo ko war a doxal sax su doon la koy nëbbu du nangu nga feeñ si yaakaar naa loolu tamit pour nga mën a liggéey am résultat lu jafe lay doon kon monsieur le premier ministre da nga xam ne fii nga toog am na ñu bari ñu fi toogoon bu mu si mel ne ko si xam Mimi Touré Hadjibou Soumaré gisoon naa ko fi ñoom ñëpp ay premier ministre la woon déclaration pour général fekk na mu fii ba tàyyi kon maa ngi lay wax ni rek yoon waa Merci chers collègues. La parole est à notre collègue Ndeye Fatou Guissé. Seydou Dianko se prépare.